auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tey dañuy waxtaan ci benn waay boo xam ne mu ngi bokkoon ci waa banu Israil ñu koy wax Uzayr. waa banu Israil ba nga xamee ne Seydina Musa alayhi salaam faatu na dañoo delluwaat ci seen mooy yàlla ga nekkoon ci noonu yàlla suñu borom daal di indiwaat foofu beneen buur bu ñuy wax Buxtanasar mu daal leen not di leen mbugal mu tar lépp loo xam ne ñoom it ñoo ko moom mu yàq ko ba mu taal ko li nga xam ne mooy tawreet mu dajale yëpp taal ko ba nga xam ne ay téere yu néew moo ci desoon nga xam ne dañ ko seeni borom dañ koo nëbboon ngir bañ buur bi gis ko ci noonu ci am nag benn waay bu nekkoon si ñoom ñu ko doon wax Uzayr moomu nag dafa mokkaloon tawraat waaye nag moom Uzayr wute am na ci moom ñii dañ ne ab prophète la maanaam ab nabi la ñii ne déedéet benn waay la rek boo xam ne dafa selloon bari woon xam-xam benn bis nag moom Uzayr moomu mu génn këram ngir dem fa nga xam ne mooy sa jardin ak ba mu fa demee nag muy witt ci meññeef yi di sant yàlla duy ab peñeem après nag mu tourné di ñibbi ba muy tourné ñibbi nag mu ngi yor ab peñeem di def fur wi yeeg yooyu noonu yéeg ci kaw mbaam mi bi muy dem noonu nag muy sant yàlla di sant yàlla ba far sax mu daal di fàtte ba daal di jaawale yoon yi ci noonu ci yoon woowu noonu nag mu daal di gis benn dëkk boo xam ne dafa yàlla suñu borom da ko màbbal ba tey it mu gis fa nit ñoo xam ne dañoo dee ba sax yi lekk seen yaram yeeg yooyu noonu mu commencé nag di laaj ci xelam naan waaw naka la yàlla suñu borom mën a dekkalaatee nit ñi nga xam ne dee nañ ba seeni yax tàggali seen yaram tàggali ko seeni cër tàggali ko seen yax yi tasaaroo muy laaj lool ci xelam comme moom nag dafa nekk koo xam ne dafa gëm yàlla lool léegi nag ab sikki sàkka mu ngi dugg ci xelam léegi yàlla suñu borom du ko bàyyi noonu sàmm dimbali ko ci bi mu nekkee di xalaati lool ci noonu nag mu daal di yëg ak gëmmentu daal di daanu faatu moom Uzayr yàlla suñu borom daal koy faat téeméeri at ginnaaw téeméeri at yooyu yàlla suñu borom daal koy dekkalaat moom Uzayr ba mu ko dekkalee nag yàlla suñu borom daal di yónni benn malaaka ba mu ñëwee commencé nag di laaj ki nga xam ne mooy Uzayr naan ko ñaata bis nga nelaw mu ne ko man de xanaa benn bis laa nelaw wala xaaju bis rek malaaka mi ne ko déedéet nelaw nga téeméeri at nga nelaw Uzayr na ko téeméeri at ni ko waaw téeméeri at de nga nelaw ci noonu nag malaaka bi daan ne ko xoolal sa ñam bi fekk Uzayr daa yore woon mooy peñe bu mu yore woon wala ñam moom yore woon mu ne ko xool ko ba mu ko xoolee amul dara lu ci soppeeku teg ci it ba mu Uzayr ba muy faatu ba ko yàlla suñu borom faatee dafa faataale woon mbaam mi nga xam ne moom la waroon léegi mbaam mi nag Uzayr xool mbaam mi nag dee na ba médd ba yax yi tasaaroo nga xam ne nag yàlla suñu borom bëgg na koo dindi ci sikki sakkaam googu mu nekkoon moo tax mu ne ko nag malaaka mi ne ko xool mbaam mi nii nga xam ne dee na ba yax yi tasaaroo naka la yàlla suñu borom di ko dekkalaatee def ci moom yàpp ak deret rek ak der bi ci noonu Uzayr di ko xool yàlla suñu borom di dekkalaat mbaam bi ba ni mu dekkee ci noonu nag Uzayr nag daal di jaaxle waaye nag mu daal di sant yàlla ak ngëmam gën a dolleeku malaaka bi nag ne ko lii nag da ngay dem ci dëkk bi nag nga daal leen koy nettali ci noonu Uzayr nag tàmbale di dem waaye nag muy dem lu mu romb mu gis ne changé na ndax diggante bi muy nelaw ñu ci bari ñoo xam ne am na ñu bari ñoo xam ne xamoon na leen faatu nañ ci noonu muy dox ba dem ba yegg ci dëkkam ba fa yeggee mu nettali leen xissa bi ñoo xam ne yàlla suñu borom joxoon na ko ay kéemaan yoo xam ne dina si mën a sukkandiku ba saxal ne moom mooy Uzayr ndax Uzayr yi ñëpp jàppoon nañ ne faatu na léegi nag moom Uzayr waxoon nañ ne dafa mokkaloon tawreet fekk na tawreet moom Buxtanasar daanaka taaloon na lépp moom nag moo ko bindaat ba mu yegg moo ko doon jàngal nit ñi tamit
ci noonu nag nit ñi nag loolu kéemaan googu jaaxal leen maanaam li mu faatu téeméer at daal di dekkiwaat mujj gi nag ñoom waa banu Israil ñoo di ko mujj di ko màggal di ko sellal yamuñ ci loolu nag ñu mujj nag ne Uzayr mii kat nag doomu yàlla la comme ni ko nasaraan yi waxee naan Isa doomu yàlla la. léegi nag dañuy dem ci xissa bi nekk alquranul karim nettalee auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya qaawiyatun ala urusiha qaala annaa yuxyi haadihi llahu bacda mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata caamin summa bacasahu qaala kam labista qaala labistu yawman aw bacda yawmin qaala bal labista mi'ata caamin fanzur ila tacaamika wa sharaabika lam yatasannax wanzur ila ximaarika walinajcalaka aayatan linnaasi wanzur ila alcidaami kayfa nunsisuha summa naksuuha laxma falama tabayyana lahu qaala aclamu anna allaha ala kulli shayin qadir. lii lépp nag yàlla suñu borom da ko def ngir dolli ko moom ak ngëm ngir mu jege sekki sakam googu mu nekkoon te it mu nekk ab jànguwaay ñeel ñi nga xam ne ñuy ñëw ginnaawam te it ngir kenn bañ a sikki sakkaat yi ci ne dekki moom lu am la. kon bu ko defee mbokk yi loolu moo nekkoon xissa bi kon kii mooy ki nga xam ne yàlla suñu borom da ko faat téeméer at 100 ans at koy deqalaat. kon bu ko defee mbokk yi lii moo doon xissa bi kon bu ko defee dañuy taxaw fi beneen yoon. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Mm-hmm.